taal leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi. Dañu koy door ak Le Témoin Quotidien mi ñëw ak ñun ci résultat définitif yu élection présidentielle yi. Yéenekaay bi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2 190 632 voix la am. ñu xayma ko ci téeméer boo jël ci askan wi nga xam ni ñoom ñoo voté ji woon juróom fukk ak ñeent yu toftal fukk ak juróom ñoom ñoo ko daal di votel kon mu rawee ki nga xam ni moo di candidat bu Benno Bokk Yaakaar te mu topp ci moom lu toll ci 700 000 voix. Habib Sy ak Malick Gakou ñoom nag ñoo mujj ñoo nekk ca cappaandaw la. Anta Babacar Ngom di seen jigéen moom moo jël 14e place ba. Mouhamadou Moustapha Cissé di ministre de l'intérieur te mu yoroon organisation yi la élection xamle na ci Vox Populi ne faluk Bassirou Diomaye Faye bi amul benn sikki sàkk buñ ciy def. Sénégal kon moo ngi ci 3e alternance politique mu dolli ci ni dañoo war a am confiance ci institution yi ak nit yi nga xam ni ñoom ñoo koy doxal. Alioune Tine ci le grand panel ne ak faluk Bassirou Diomaye Faye bi Sénégal daa tëj benn page bu histoire maanaam daa jéggi benn jéego bu bees daal di tàbbi nag ci leneen ngir dundin gu bees. waaye waa jàngu bi ci yéenekaay bi ñoo ngi woote booloo ngir ñu doon benn. L'Observateur ne ak loo si mënti dégg daal falu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi Sonko moo ko waral ndax moo tax rek ba lépp daal di am kon victoire bi mérite bi yépp ci moom la daal di dellu si ndax moo taxaw jàmmaarloo ak pouvoir bi jël ay risques yu rëy a rëy ngir jële fi Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi teg ca ni saa si tembe xëyu ndaw ñi ak li nga xam ni moo di njëgal dundugu cher gi mooy bomb bi nekk ci diggante loxoy Bassirou Diomaye Faye. Laas dolli ci ni priorité yi koy xaar moom ak nguuram bokk na ci njàng meeg njàngale mi tabaxaat système bi jëmmal assise yi ba tax yéenekaay bi ne gouvernement bi fi ñu leen di xaar bari na trop. En tout cas yéenekaay bi nee na awoom moom Bassirou Diomaye Faye di Marie Khone Faye mooy première dame bu yees bu Sénégal. Walf Quotidien ñëw ci gouvernement bu bees bi nga xam ni moom la ñu war a taxawal ak fi leen sénégalais yi di xaar. Yéenekaay bi ne Diomaye Sonko fan lay commencé waaye nag bu leen fàtte ni Anta Babacar Ngom wane na boppam bu baax a baax ci élection yi nee na saraax ci langue politique bi te kenn rek dootu ko ci génnee ak loo ci mënti dégg daal bu ñu sukkandikoo ci Direct News ki porté woon projet bi jël na ko rek daal di koy jëmale fi nga xam ni moo di ca palais de la République gannaaw bi mu ko bootee ca kaso ba mu mel ni kon ki nga xam ni moo di maître Abdoulaye Wade bu ñu fàtte wax ya mu daan faral di wax te mooy rek prison mooy yoon bi gën a gàtt ngir dugg ci biir palais bi. waaye moom Bassirou Diomaye Faye Sud Quotidien nee na ci lu soxal mbay mekk souveraineté alimentaire bëgg na cee def loo xam ni Wade ak Macky defuñu ko woon. fii mu toll nii coow laa nga ca APR bés bi la journée gannaaw xeexoo ba fa amoon nan la ñu nar a doxalee rek seen parti boobule ci législatif yi nga xam ni ca la ñu jëm ndax Amadou Ba mi nga xam ni 32% la am légitimité am tey na xel trop teg ci confiance bu Macky amoon ci moom est-ce que mi ngi am ba tey ba tax rek yéenekaay bi ne bukki ba màttoon PDS mbaa du leen màtt ñoom waa APR. L'évidence ne Macky Sall daal ay calcul moo ko daaneel. Moustapha Diakhaté ci Le Quotidien ne Macky Sall dañu ko war a génnee APR ndax complice su seen noon bi la. ba tax Les Échos ne ak defetu Amadou Ba bi Macky Sall moo ngi dégg lu nekk. Oumar Sow di ki nga xam ni mooy kenn ci ay conseillers am ne Amadou Ba ay farandoowam ñoo ko daal di seetaan te ay intérêt la jël teg ci suuf jël yu Sénégal ak bu APR. Le Dakar waa quotidien di leen ca feelu ndax yéenekaay bi nee na Macky Sall ay jege ñaaleem ñoo ngi koy critiquer jamono jii ba tax Le Peuple quotidien ne président Macky Sall mérito wut lii. fi la ñu ndar képpee li ci yéenekaay yi ma dem leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV jërë ngeen jëf.